jërë ngeen jëf waa ji di Ousmane Sonko ak ndaw si di Adji Sarr seen coow li mooy coow ba léegi ci yéene kaay ju xëyndool L'Observateur nañu keroog àllarba ci ngoon gis nañu Adji Sarr mu génn di ca wax li ñëpp laaj nag moo di ndax Adji Sarr waxam joojee violé wul li ñu naan ci wàllu yoon secret de l'instruction ndax ki mu séqal yëf yi di Ousmane Sonko keroog juróom-ñetti fan ci weeru mars ba muy janoo ak doyen des six la ko Samba Sall waxoon moo di yëf yi amoo droit di ci wax ca mbooloo ba Ousmane Sonko ne woon ko bu ngeen ci waxee rek dinaa ci wax yéene kaay bi nañu boobaak léegi nag dégg ñu Ousmane Sonko mu wax ci benn yoon ki ñu dégg mu wax ci kay moo di Adji Sarr ba tax ñëpp di laaj ndax waxam joojee waroon na ko professeur Ousseynou Samba dib jàngalekat gëstukat ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru doon it spécialiste ci wàllu droit pénal di ñu wax ci biir L'Observateur ne Adji Sarr violé wul benn yoon secret instruction bi muy moom di Ousmane Sonko amu ci kenn koo xam ne article 11 bi wax ci secret professionnel concerné na la keneen ku gisee noonu it moo di professeur Iba Barry Camara moom li mu jàpp moo di bu dee am na ko jàddu yoon ci yëf yi moo di avocat bu Adji Sarr di maître Aladji Diouf ndax li ñu naan secret professionnel moom avocat bi moom la tënk ba tax yu bari waru ci woon a dugg professeur Iba Barry Camara ne waa L'Observateur juge d'instruction bi ci boppam moo war a wax ak moom maître Aladji Diouf li ñu naan làmmiñ mënut a lekk morom wate ñorul Le Quotidien nee nañu foofee fa la Adji Sarr ak Ousmane Sonko toll ne seen coow li yegg na ca yoon ab layoo amagul waaye daanaka ku ci nekk ci ñoom ñaar dem nga ci média yi wax ni mbiri demee journal bi nañu waaye coalition Macky 2012 gi Fatoumata Gueye Diouf jiite jigéen ña ca nekk li ñu bëgg ci Ousmane Sonko moo di mu tontu Adji Sarr mi dem ba di ko watloo ci alxuraanul karim Vox Populi di laaj ndax Sonko dana nangu ab corps à corps diggam ak Adji Sarr ne Adji Sarr génn na wax li mu ne moom la ko Ousmane Sonko def ba di ko ñaq-ñaqal ngir mu wàcc ci alxuraanul karim waaye njiital parti Pastef gi yëgalu ko sax yaramam ñi koy jàppal tànk daal ñoom la ñu dégg ñu wax ci ñu ci mel ne waa ñoo lànk ak waa ji di Cheikh Tidiane Dièye mi jàpp ne moom yëf yi ay théâtre la suur nañu manaari naar yaa ngi ginnaaw ñoom ñaar rek mu di Adji Sarr ak Ousmane Sonko ak yàlla mi ñu sàkk ñoom rek ñoo xam li xew dëgg-dëgg boobee ba léegi Adji Sarr mi ngi wéy di tuumaal Ousmane Sonko di wéy di faxas tuuma yi li fi sës nag jamono ji moo di def ay test ADN bu ko defee lépp leer na léegi ci AstraZeneca gi Soleil national la ñu ñàkk boobee ñuy gaafal ci réew yu bari ba tax réew yu bari yu nekk ci àdduna bi du muyu ko mu di vaccin AstraZeneca gi waa organisation mondiale de la santé saytu nañu ko ba def seeni conclusion nee nañu réew yi mën nañu wéy di ko jëfandikoo agence européenne du médicament ñoo ci defu gëstu ba xam le ne vaccin AstraZeneca yi lu wér la lu wóor la li wóorul kenn moo di fan la ñu jëm ak woppi coronavirus yi ndax yéene kay bi di Soleil national xamal nañu ci xëtamu njëkk ne suñu réew di Sénégal léegi tey ñu yegg ci junniy doomi aadama yu fi faatu nit ci bëccëgu démb gi rek ñoo ngi woon ci junniy dese yu manki juróom réew mi ak tolluwaay gi mu di jafe-jafe yi fi am moo xam ci politique bi la wala ci dundinu askan wi lii ko tëjee xamal nañu ne njiit réew mi Macky Sall yeewu na ca bu noppi nag fas ci yéene indi saafara waaye ci jamono joojee ñi fare ci kujje politique gi mu di opposition bi ñoom ñoo ngi defarwaat ak di gën a jekkal seenu toogaay Sud Quotidien nañu ñoom ñi ci kujje politique gi ci réew mi ñoo ngi nas loo xam ne bu sottee lu bari mën na ca tukke mu di nas front bu mag bu ñu bëgg a dajaloo ngir mën a jàmmaarloo ak Macky Sall ko nguuram anki dene kay nañu ko bëgg a jàmmaarloo te ak Macky Sall foo jaar di nga janoo ak kuréel gi di collectif des forces vives de la banlieue journal bi nañu kuréel googee nga xam ne Oumar Ndoye moo ko jiite démb lañ doon amal ab janook taskatu xabaar yi mu di ab conférence de presse fa la ñu waxee ne li ñu nar moo di taxaw temm ci wetu président Macky Sall gunge ko jàppale ko xàllal ko yoon wi ngir li mu bëgg ci réew mi bëgg ko ci jeunesse su réew mi mu matal ko nañu ñoqali ba ci xët mu njëkk L'Observateur ab gëstu bu yéeme te doy waar boole ceek daw yaram teg ci moom la journal bi xëyee ginnaaw Mohamed Ka di élément GIGN bi ñàkkoonub loxom ci manifester yi fi woon bu yàggul journal bi waxtaan na ak ñetti soldaar yoo xam ne ciy ndell di ay mine ca la ñu joggi ba ñàkk seeni cër kon jërë ngeen jëf